Nala, man la fat danso, man mangi Liban. Ñun sénégalais yu nek Liban ñi ngi jaarale suñu nuyo ci diaspora 24. Du ci nuyu mbolem sénégalais yépp du ci nuyu ñépp. Dañuy déllu wat encore di ñaanat Yalla saxal ñu jamm ci biir Sénégal ndax jamm ci la lépp xat. Yalla ñi koy ñaan mu saxal ñu jamm. Téggal ñu bép choono saxal ñu jamm di mat sëkk biir Sénégal. Saxal ñu jamm parce que amuñu loolu du Sénégal amuñu leneen du Sénégal tay fu way mën ci nekk ci aduna té ngay doomu Sénégal ñu lay ñaanal Yalla Yalla saxal la jamm indil la xéewal téggil la bép choomay déko waye nak wa diaspora 24 kenn demul ngeen dess seen liggéey rafetna lool seen taxaway rafetna ñu leen di ñaanal Yalla mu yokul leen seen xam xam doolal leen ngembal leen tal leen ni jant maam Yalla ji wa diaspora 24 vraiment seen liggéey rafetna trop ci kaw ci kanam ma sha Allah wa diaspora 24 amu ñu seen fay seen liggéey rafetna